Yes sama gaay dal leen ak jàmm fii ci seen Tic Plus ci seen numéro 2 di seen ñaareelu pàcc di logiciel bi di Premiere Pro nga xam ne montage vidéo lañ ci jàng bi passé nag suñu premier numéro jàngoon nañ li interface bi ak comment créer un projet. Deuxième partie bi dañuy def lii na lañuy indee suñu res ci suñu projet, comment importer nos res sur notre projet Premiere Pro. ñu dem seetaan générique bi daal di ñëwaat balaa ñëw entamé. seen deuxième numéro tey li ñuy def moo di comment importer nos res sur notre projet dans notre projet bi moo nekk nii tey créé woon nañ ko bi passé mooy séquence bi ñu créé woon mu tuddoon interface moo nekk nii ngeen di gis, mais fii gisaguñ ci benn séquence. projet bi lañ tuddoon interface léegi tey buñ bëggee indi suñu projet fii si suñu res mu doon la importer. Pour commencer léegi da ngay def ni fichier mooy première méthode bi ñu jàng fichier boo defee fichier nga ñëw importer da lay indi fii si média explorateur bi yaay tànn fi sa reçu nekk nga dem jëli ko fii boo yegsee ñun suñu bos bureau la nekk boo demee bureau ngay dem reçu première léegi reçu mënoon nga def sélection nga sélectionné yëpp nga def importer wala nga bu dee dossier la nekkoon da ngay defaat nii pour jël ko indi ko wala nga def nii jël ko indi ko mais ñun suñu bos nekkul foofu mu ngi nii wala bii bu ñaaw nii yëpp dañ koy indi mais dañuy def par benn pour ngeen mën a comprendre jël bi benn bi ñu njëkk indi après ñu def ni importer nga gis mu daal di chargé bu chargé tak dangay gis fii nii ci sa palette nga xam ne moom la projet interface bi nekk foofu la soutien bi nekk ngay gis sa vidéo daal di yegg si foofu ñëw na. Bu la neexee ñu demaat ci deuxième bi nga xam ne moom lañuy importer beneen façon projet mu ngi nii. ok ñu dem ci deuxième bi nga xam ne mooy glisser déposer boo ko déggee mooy xëcc rek teg ñëw ci suñu res bii nañ ko ngay jël bi nga bëgg rek nga daal di teg bi ñu bëgg moo nekk nii suñu deuxième bi mooy nga sélectionné ko nii nga daal di xëcc boo sélectionné nga daal di xëcc rek teg ngi nii kon suñu deuxième am na ñaari vidéo yoo xamante ne niñ ko indee bokkul am na beneen bi ñuy troisième bi ñu koy tuddee importer depuis le panneau projet fii nii ci panneau bi nga koy indee boo déggee panneau projet mooy fii nii projet yi fii lay nekk léegi boo defee nii nga sélectionné ko ba mu def case bu la neexee nga def ci double clic dala koy indil nii mooy ñaari yoon nga ci bës nga enchaîné ko bu la neexee tamit nga dem sélectionné ko nga def clic droit boo defee clic droit dina la indil projet bi dina la indil kii bi fu mu nekk mu ngi nii importer nga daal di def comme sànq ni ñu def fichier boo defee importer mu indil la ko tamit ñëw na dañuy jël suñu troisième élément mooy vidéo boobu nga daal di def importer mu chargé wu nga am sa troisième vidéo léegi suñu quatrième vidéo moom la ñuy wax importer à partir d'explorateur média fii mooy importer depuis explorateur de média bi moo nekk nii Premiere Pro da lay permettre mooy palette bi nga jàpp mooy case bi ñu nekk boo ñëwee ci explorateur de média
da lay wax ne sa machine mu ngi nii, ñun suñu machine mu ngi nii. boo branché woon disque wala clé day affiché waat tamit fii. léegi fii boo defee nii da ngay def dem sa machine fii kii bi nekk bibliothèque application yi fànna rës du fa nekk, bibliothèque dafay nekk, système tamit du fa nekk, utilisateur dafay nekk. bu la neexee tamit nga dem bibliothèque directement mu nekk nii. mais ñun fi ñuy dem mooy utilisateur, nga def Macintosh AS la war nga def partager. waaw partager nga def Macintosh boo defee Macintosh nga def bureau da lay indil interface bi mooy suñu dossier yi nekk ci bureau bi mu ngi nii. ñun fii lañ nekkoon sànq. vidéo reçu yaa ngi nii, vidéo yaa ngi gis boo ko bësee rek da lay ibbil vidéo yi nga bëgg. bu la neexee tam nga def si projet yaa ngi vidéo yaa ngi nii. ñun vidéo bi ñu bëgg ñëwagul ban la si traitement caméra jël nañ ko, traitement en cours yëpp am nañ ko, traitement en cours ba léegi. waaw beneen bi ñu bëggoon moo nekk nii mooy vidéo ndaw si ñii ni buñ ko jëlee ñu def ni double clic mu importé ni ko, mooy ñaari yoon nga ci bës boo sélectionné vidéo boo delloo sa projet interface dangay am ñeenti vidéo yoo xamante ne ñi ñëwee yëpp bokkuñ. ñeenti vidéo yoo xamante ne ñoom ñu ñëwee bokkuñ. gis nga ñu ngi nii ñeenti vidéo. léegi fii nii bu la neexee nga def ko à liste, mooy liste baa ngi nii. yii nii loolu lay jariñ. bu la neexee nga def ko icône, bu la neexee nga def ko par ñu teglanto mu ngi nii. yaa ngi gis waaye bii xam naa moo gën a visible wala bii, te bii bu ko nekkee dangay fexe nga wàññi, ndax bu réyee du rafet. mu wàññeeku ni sa panneau de montage nga mën a gis say élément yi nga soxla. moo nekkoon tey la nga def yëpp ay cadence la, ay libellé scène yooyu projet verrouillé yooyu yëpp ay kii la. moom moo nekk explorateur bibliothèque boobu diñ ko defagum ndax amul solo trop pour ñii di débuter. ñaar yi daal lañ fi mënoon a def tey ci seen deuxième partie bi. bii di ñëw ñu jàll ci beneen numéro muy suñu troisième élément. balaa ñoo quitté ñu waxaat leen rek ngeen dem abonné yéen ñi duñ seetaan te abonné gu leen. yow mi abonné bul fàtte bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater suñu prochaine vidéo. nga xam ne am na yeneen formation yi daw ci beneen partie bi mu nga xam ne am na Illustrator, am na Photoshop, am na InDesign, am na Audition. yow mi nga xam ne yaa ngi suivre mën nga ñëw topp ci suñu réseaux sociaux wala nga dem topp ñu ci suñu plateforme nga xam ne moo di Cintiq Plus. merci jërë ngeen jëf. xam naa balaa ñoo ñëwaat di ngeen exercer wu comment importer vos recettes sur votre projet. merci.